bismillah ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay def lu baax TV.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay yi tey nag le mercredi 29 mai ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di waajal bi nga xam ne ñu ngi koy waajal di course boo xam ne ñu ngi ko war a amal le 2 ñi nga xam ne nag ñoom ñoo koy daw moom moo di plein de 2 ans yi plein de 2 ans yooyu seen distance daal dañ leen ko mujjee sarale yokkal leen ko ba gudd bàgg ci lool ñoom ñi ngi daan daw 1200 mètres waaye tey daal xaalis bi nga xam ne moom lañ leen tegal bëgg képp koo xam ne boo koy yóbbu nga yóbbu ko ci anam boo xam ne ñëpp danañ xam ne anam bu dëggu lay doon ndax daal distance bi dañ leen ko yokkal muy seen distance parcours daal dañ leen koo tegal fee yokkal leen distance bi indi leen 1650 mètres 1650 mètres moom lañ leen indil c'est logique jaadu na moom lañ boolem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci course wax ndax nee nañ daal grand prix daal buñ ko tegalee yokk xaalis bi tegal leen ko ba ku rob dañ leen a war a mën a yokkal distance bi ba ku ko yóbbu rek ñoo xam ne kii daal mérito na ko war na ko yóbbu na ko waaye 1200 mètres daal raj loo bi da ciy bari te daal gis nañ ne daal fas yi daal mën nañoo nekk 20 partants te bu boobaa daal nañu jógee ak nañu arrivé mën nañoo ñaawoo ci photo finish bi mën nañoo ñaaw rawante ci biir rawante bi ak tactique de jeu bi mën naa am ay calcul de fausse moo tax daal ñu mujjee yokk distance bi daal leen ko yóbbul ci 1650 mètres ku wax lii da ngay wax lee wax la ci des dañ naan dukk bàyyi fi loolu daal di wutali li nga xam ne moom moo di kiran bi di ndox mi en tout cas moom eau minérale la kiran bi daal def ko ne ci course yi nga xam ne course yi ràññeeku ci réew mi nga xam ne moom la ñu nekk en tout cas moom tëgg nañ ko ñaari yoon bi mooy ñetteelu yoon bi ñaari yëpp daal dafa dem wuyu ji ñibbi ci këram fan mooy këram mooy IDB université Dakar Bourguiba bu sëtu seen Thiam professeur Sakhir Thiam ndax gis nañ ne IDB bi couleur bi nga xam ne moom mooy nataalam bleu blanc la moo tax daal biñ ko njëkkee tëgg major a ko raw biñ ko tëggaateet kiran bi soppikuul benn yoon bleu blanc la ki ko xam ne moom moo ko rawaat di IDB di major yóbbuwaat na ko en tout cas moom fam ko yóbbu di ñàgg foofu it nataal ba nga xam ne moom lañ nataale écrit ba bleu blanc la kon daal wax nañ ne kasaag yeeg lépp ak lañ waree woon fas yeeg lépp ci bleu blanc la ndox met bleu blanc la woon kon daal moom daal dafa delloo mbum ca mboy go en tout cas li wér te wóor moom ñu ngi ko war a dawalaat troisième édition bi baax tey ndoxam kiran bi couleur bi dara ci changé wul bleu blanc la nekkoon bu ko professeur Sakhir Thiam di raw tayit ma nga delluwaat ci bleu blanc ndax professeur Sakhir Thiam du fas yéene waat yóbbuwaat troisième grand prix bi en tout cas li wér te wóor moom ñi nga xam ne ñoom la àndal ci jongante boobu ñoom ñëpp daal taxaw nañ xar seen tànk tubéy nee nañ ren daal du nangu benn yoon couleur bi daal di dellu ca fa nga xam ne fa lañ yaakaar ne fa la dëkk muy bleu blanc bu dem ci bleu blanc ñi nga xam ne ñoom ñoo séq ak ñoom di zone bleue nee nañ daal danañ xar seen tànk tubéy ba couleur bi daal dana rax tey zone bleue waaye it waa écriture nee nañ it bëgg nañ mu rax vert blanc ñi nga xam ne ñoom ñoo di écrit kër Mapati Diouf ñoom it nee nañ bëgg nañ mu rax rose ak bleu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di écrit kër Sidi Ndaw ñoom ñooñee nekk ca Thiès di ay jàmbaar di ndaanaan ñoom it nee nañ bëgg nañ mu daal di nekk rouge mauve bu ko defee daal mu nekk seen première grand prix ci journée yu mag yi ak benn yi nga xam ne ñoom ñoo tasaaroo ñëw ci journée boobu ñoom daal bëgg nañ daal ñoom ñëpp daal wàll ci langue gi bu ko defee ñoom it ñu mën cee bokk ba ñëpp xam ne ñii daal bokk nañ ci course bi moom nee na nekk course boo xam ne course bu mucc ayib la mboolem ñi nga xam ne war nañ cee wax ñoom ñëpp commencé nañ ña ngi cee wax di ko ci distribuer ba mu koy dégtal ci nopp nit ñi ba ñëpp di ko dégg di ko waajal moo di 2STV moom daal wax nañ ne bu jàll wax nañ ne daal dana ko wane direct ba mu leer ci bopp nit ñi ba képp koo xam ne ñëwuloo rek da nga ko man seetaan ci seen biir kër te doo jóg ci seen biir kër waaye am na ñoo xam ne moom nee nañ xalaatuñ ko benn yoon di ko seetaan te la ndax daal dañoo bëgg daal dajj fàng ga rek fa nga xam ne fa la mbir may xewe di Cees benn dëkk ñaari gaar bu ko defee ñu ñëw taxaw teewe ko seetaan ko ba xam nan la wànneen di mujjee ki bëtam fii lañ yamandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. Omar Bao numéro 10 nekk ki nga xamante ne mooy Baax 2 numéro 11 nekk Karim numéro 13 gars yi jóg nañu numéro 12 nekk ki nga xamante ne mooy Nabou Salam Fall numéro 13 nekk ki nga xamante ne mooy Jamono numéro 14 nekk Amul Tour numéro 15 nekk ki nga xamante ne mooy Moulay numéro 16 bi nekk ki nga xamante ne mooy Misias ñu nekk 16 partants la ilaha illallah ay waay lii mbaa jàmm la gars yi suñu wet la ñuy jaar lii mbaa jàmm la gars yi ñu ngi noonu jug nañu sëñ Modou gars yi jug nañu bi moo nekk niveau groupe 2 bi ñu war daw ci distance 2200 mètres Orfèvre moo génn Nabou Salam Fall mi ngi 3e position 2200 mètres gars yi ñu ngi def njaabum golo waaw ma Diop groupe 2 bi ñooy dawee nii Orfèvre moo génn gëj naa ñëw ci course yi mais tey daa ñëw rek génn ma Diop 2e position Alpha Ndiaye 3e position Nabou Salam Fall waaye gis naa Tali Ousmane 2 ma Diop gis naa Omar Bao gis naa Baax 2 gis Jamion Moulay Miss Yacine fas yaa ngi ñëw ndànk ma Diop sëñ Modou ñoom def nañu benn groupe ci ginnaaw waaye ki nga xamante ni mooy Orfèvre moo génn Moulay moo nekk 2e position Alpha Ndiaye moo nekk 2e position Moulay mi ngi ci biir
gars yi des def nañu benn tànk ci biir def nañu tànk bu am solo ci 3e position bi tànk boobu nag ñooy mujjee ñëw sëñ Modou. ma yóbbu ki nekk 4e. gars yi ñu ci kaw gars yi. ki nekk 4e position mooy Nabou Salam Fall mais Alpha Ndiaye ak Orfèvre ñi ngi dem Alpha Ndiaye ngi dawal gars yaa ngi jaar triple aras moytu leen triple aras bi ma jóg. gars yi ñu ngi noonu. gars yi ñu ngi noonu. ñu ngi noonu Alpha Ndiaye génn na. Alpha génn na may gars yi dal leen ci kawam sëñ Modou Alpha génn waaye gars yi dal leen ci kawam. waaw ma yóbbu gars yi triple aras bi la ñuy moytu ndax fas yi fii la ñuy jaar ma yóbbu Alpha Ndiaye buñ ko seetaanee nii mën naa raw waaye dawal nañu amul tur dawal nañ gàllaaj jamono ñëw na dawal nañ Malen dawal Bax 2 dawal Messi Yacine dawal Nabou Salam Fall mais ma yóbbu Alpha Ndiaye génn na te booñ moytul mu yokk distance bi. ba léegi Alpha Ndiaye rek ci kanam moom ma jiyee ko dawal nañ jamono dawal nañ ko ci aras bi dawal nañu jamono ci aras bi mais Alpha Ndiaye bañ na. Bax 2 moo ñëw triple aras ma jóg Bax 2 jamono Bax 2 ak jamono ñi ngi ci péage bi waaye Alpha Ndiaye bañ na ba léegi. Bax génn na. Bax ñëw na 3e position jamono moo ñëw 3e position. Bax 2 ñëw na 3e position ma jóg. Bax 2 moo ñëw 3e position. Jamono moo génn mais Bax 2 moo ñëw 3e position. jamono c'est le favori ma jóg. dëgg la jamono mooy favori bi. course bi nii rek la mënoon a demee tey ma jóg jamono bu génnee da leen di jox distance. jamono Alpha Ndiaye attention Alpha Ndiaye mi ngi 2e position. Alpha ngi 2e position ñu ngi doon ci 200 mètres bu ñëwee day tekki loolu nekk groupe 2 bi jamono moo nekk ci kanam jamono Alpha Ndiaye attention les juges jamono Alpha Ndiaye jamono Alpha Ndiaye attention les juges jamono Alpha Ndiaye première jamono 2e Alpha Ndiaye 3e numéro 2 bi nekk ki nga xamante ni mooy numéro 2 bi la Awa Sène Tonor